waa kay mbokk yi teewlu saabal tomb ne dafi taataane seeni xibaar ci làkk wala fu ñu topp itam ci saabal TV xam ngeen ginnaaw ndigal li Sëriñ Moustapha joxoon Baye Fall yi fële ca jabu Ocass ba tax xam ñu daan lal foofu di jaay jëloon leen waaye tey jii nag la fa xew mooy gone dañoo xëy na borom place borom barab yu mag ya muy magasin duñu ubbi suñu naataango sëñ Dame Diop ma nga fa sëñ Dame ana lan moo xew foofu ci marché Ocass nga ngeen ñu ci ay leeral. waaw ñu lay jaajëfal bu baax sëñ Baar di jaajëfal waa Saabal TV ak waa Saabal tomb ni nga ko waxee rek noonu la fa demee démb ci ngoon gi ñi nga xam ne ñoo Baay Faal dañ fee ñëwoon di wax ñi nga xam ne ñoo la looloon ci yoon wi ngir ñu laal dina wax ñu laal nag ñoom it laal nañ waaye tey duñ xëyee ci suba la xale yi doon jaay ci yoon wi taxaw ne benn borom magasin du tijji wala kon bu magasin tijji dinañ xeex ak ñoom ba nga xam ne way takk der yi ñu ngi fii ñëw nañ ci station bi lu tolloo ngi oto ñu ngi fi ñëpp ñu ngi sol loolu ñuy sol buñ soloo ba xam seen kanam doo ko gis takk li ñuy takk yor seen i lakk nag yëpp taxaw jàkkaarloog booy xale yaa ngi taxaw nag jàkkaarloo ñoom it ñi ngi taxaw jàkkaarloo xale yi waaye nee nañ benn borom magasin ubbi waaye nag lii mooy benn magasin ba tey nag ñoom am nañ dëgg ci kaw ndax benn magasin ubbiwul boo dee xool magasin yi ñoom it ubbiwul te xale ñi ngi taxaw ne benn magasin du ubbi police yi ñi ngi taxaw ñu jàkkaarloo ñu xaar na ana Baye Fall yi rawati sax kilifa yi Baye Fall yi ñi ngi fii wala nekk ñu fi ñoom déet kilifa yi Baye Fall yi kenn néewu fi te Baye Fall yi kenn néewu fi ñu nekk daal mooy ñi doon lal ci yoon wi ak kii mooy takk der yi ñoo fi nekk jàkkaarloo ñoom gaal seen oto sol yooyu ñuy sol nga xam ne moom la ñuy xeexee taxaw jàkkaarloog xale yi tamit nee na kenn du ubbi waaye nag ba benn jàmmarloo amagul sànneegul rak la ma fen xale yi sànneegul benn xeer waaye ñoom it nee nañ benn magasin du ubbi fii bàyyiwul leen ñoom it ñu lal ba léegi nii amul genn kilifa gu fa ñëw wala gu fa yónnee ngir dox tànk jàmm ci diggante gone yi ak borom barab yooyu déedéet depuis juróom-ñetti waxtu daal jàpp juróom-ñaari waxtu ba léegi ñu ngi fa waaye gisagun genn kilifa gu fi ñëwagun wala kenn koo xam ne ñu ngi ko dox tànk jàmm la dara waaye daal ñoom moom taxaw nañ ne incha allah benn magasin du ubbi moom ci magasin yi jaay baax na kon suñu daam noo ngi lay diglu nga toppal noo xibaar boobu rek lu fi ruusewaat nga mën nga koo àgg ci saabal waaw baax na incha allah ñu ngi leen ko toppal waaw lépp lu xëy rek dana leen ko jox daar ci Saabal TV ak Saabal Tomb Net Dame Diop Sa Touba ci jabu Ocass ngir Saabal TV Saabal Tomb Net jërëjëf